asalaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakaatu ñu ngi leen nuyu baax groupe Sen Fourqan Info 17h jot na ci waxtu ba dagal 50 juróom-ñaar ci ay simili tey jii di dimanche 26 avril ati 2026 ñu jëkkil leen lenn li ñu tënk ci xibaaru bitim réew yi. dañuy koy dooree ak réewum Mali ni ki dem daal am nañ benn attaque boo xam ne attaque terroriste la foofee ca site militaire ba nekk ca capitalu Bamako ak ay nombre ville yu bëree bëri yoo xam ne amal nañ seen i attaque ñoom terroristes yi ci wenn waxtu wi waaye buñ jëlee ci source sécuritaire yi li ñu xam ne rek mooy li am mooy ay terroristes yoo xam ne dañoo jékki-jékki rek tëll daal di amal seen i cong wala attaque ak ay coopération ci waxtu woo xam ne nag ñoom groupe bu terroriste yooyu fësaluñ benn yoon ne ñoom ñoo amal attaque yu nu mel ba tax na rek armée bu Mali bi ne daal situation yi mujj na ko déminé ba ma daal mujj naa di contrôle mbir ya bu baax a baax donte nag jàpp nañ ca ñoom lu bari wala boog faat nañ ci ñoom terroristes yu bëree bëri waaye daal mujj nañ rek maîtriser mbir moomu. ba tey ci xibaaru bitim réew yi bu ñu sukkandikoo ci ministre bi wàllu wér-gu-yaram fële ca Liban moom nag li mu xam ne rek mooy ay frappe yoo xam ne Israël amal na ko niki démb ci sud bu réewu Liban. waral na moom frappe yooyu nag 7 morts lañ ca nemmeeku ak 24 blessures am na ci ñett ñoo xam ne ay gone lañ. ba tey rek ci xibaaru bitim réew yi lenn ci ay information yoo xam ne jot nañu jéem ca amal ay gëstu yu am solo ministre bi wàllu défense ca Mali muy Sadio Camara ñii dañoo fësal ak fatom waaye tamit ci mujjug information yi am nañu weddi information boobu. lu ci mel ni Jeune Afrique nag mooy bokk na ci ñi ko njëkk a jàllale reprendre ko waaye daal lu ci mën a am rek bokk na ci li ñu war a gëstu ci sunuy information gëstu ba xam faatu na moom mi nga xam ne mooy Sadio Camara di ministre bi yor wàllu défense fële ci réewum Mali. ba tey ci xibaaru bitim réew yi lii nag soxal na sport diggante Sénégal ak Maroc final bi fi amoon tribunal bi arbitre bi daal li mu xam ne rek. nee na jafe naa lool xanuuni yan ñu ne Sénégal daal dafa retiré wu carrément ci stade bi wala boog dafa quitté stade bi loolu daal kenn mënu koo saxal daal quitté stade daal am na ay loi yu officiel yoo xam ne nii ñëw na ci ku wala boog képp koo xam ne bëgg ngaa saxal daal dañoo quitté stade bi wala boog ñu retiré wu war ngaa andi daal ay preuve yu leer naññi. bu ñu sukkandiku rek ci taxe bi kon day mel ne Sénégal mu ngi woy rek di nekk champion d'Afrique bu ñu sukkandikoo ci xibaar yi. ci xibaaru bitim réew yi dañuy dem fële ca réewum États-Unis ni ki démb ci guddi ay côté 1h du matin tegal la ñu nemmeeku daal attaque boo xam ne am na foofee ca Maison Blanche jëmali ci kaw kii di Donald Trump ci benn cérémonie boo xam ne da doon dalal ay correspondant yu Maison Blanche. la ñu nemmeeku soqimbal ca biir saal boobu ki nga xam ne nag moom lañ jàpp mel ni ne faatuñ ko ci saasa waaye daal mu ngi ci jàmm du ñàkk enquête dana leeral lu nu mel. ci xibaar yi soxal lu mel noonu ba tey rek wala boog jëm ci lu mel noonu procureur général fédéral bi fële ca États-Unis ne daal ki ñu teg tuuma ci incident bi nga xam ne am na. niki démb ci guddi ci teewaayu njiitul États-Unis mooy Donald Trump ëllëg dina taxaw ci kanamu barabu àttekaay ba fële ca capitalu Amérique bu ñu sukkandikoo ci Al Jazeera. ba tey ci xibaaru bitim réew yi présidente bu Venezuela moom nag mu ngi condamné attaque ak tentative bi nga xam ne nii doon na visé ki nga xam ne mooy Donald Trump ak soxnaam. moom nag nee na maa ngi fësal rek li am mbébét Donald Trump ak soxnaam ak mboolem ña fa teewoon daal ñu am jàmm ak salaam waaye daal li mu xam ne rek nee na violence nekkul daal loo xam ne daal lu mën a jur ab solution la. ba tey rek bu ñu sukkandikoo ci Al Jazeera kii di maire New York mooy Zohran Mamdani ba tey rek moom mu ngi ñaawlu tiir bi nga xam ne am na foofee ca Maison Blanche. bëggoon a faat ki nga xam ne ni mooy njiitul réew ma Donald Trump fële ca Washington moom mi nga xam ne mooy maire New York bi nag di ñaawlu lu nu mel. ba tey rek du ñu génn xeeti ñaawlu yi kii di présidente bu Mexique moom nag mu ngi commentaire ci incident bi nga xam ne am na foofee ca Maison Blanche moom nag li mu xam ne mooy violence
jaaduwul waaye tamit violence nekkul moyen ngir boo bëggee am solution. ba tey rek premier ministre wala bokk premier ministre bu Canada bi nee na am na mbégte lool ci jàmm ji nga xam ne Donald Trump mujj na ko am moom ak ay ganam waaye daal di xam rek nee na violence ci wàllu politique amul barab ci biir démocratie. mbokk yi kon loolu mooy li gënoon a fës ci xibaaru bitim réew yi mooy cong gi amoon ci Mali ak démb ni ki fële ci Washington attaque boo xam ne naroon naa dal ci kaw Donald Trump loolu daal mooy li fës lool ci ëttu yéenekaay di leen jox dig daje ci yeneen waxtu incha allah asalaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakaatu.